yow Tewufil mu tedd mi, xam nga ne nit ñu bari sosoon nañoo bind ab nettali bu jëm ci mbir yi xewoon ci sunu biir, li dëppook waxi seede yi ko teewe woon li dale ca ndoorte la te ñu mujj nekk jawriñi kàddug yàlla. léegi nag kon man ci sama wàll gëstu naa ci lépp li ko dale ca njaalbéen ga, te fas naa la ko yéene bindal, nettali la ni xew-xew yooyu deme woon tembe. noonu dinga mën a xam ne li ñu la jàngaloon lu wér péng la. ca jamonoy erod mi nekkoon buur ca réewu yawut ya, amoon na sëriñ bu ñu tudde sakariya te bokk ca mbootaayu sëriñ sa askanoo ci abiya. jabaram elisabet askanoo moom itam ci aruna. sakariya ak jabaram ñu jublañu ca kanamu yàlla, di topp ni mu ware ndigal yi ak dogali borom bi yépp. waaye amuñu doom, ndaxte elisabet mënula am doom, te it fekk ñoom ñaar ñépp ay màggat lañu. benn bés nag sakariya doon def liggéeyu sëriñam ca yàlla, ndaxte mbootaayam a aye keroog. bi ñuy tegoo bant ni ko sëriñ si daan defe naka jekk, ngir xam kan mooy dugg ca barab bu sell ba ca kër yàlla ga, ngir taal fa cuuraay, bant ba tegu ci sakariya. ca waxtu wa ñuy taal cuuraay la, mbooloo maa nga woon ci biti di ñaan. noonu benn malaakam borom bi daldi feeñu sakariya, taxaw ca féeteeg ndeyjoora taabal ja ñuy lakke cuuraay. naka la ko sakariya gis, fitam daldi dem, mu tiit. waaye malaaka ma ne ko, bul ragal dara sakariya, ndaxte sa ñaan nangu na. elisabet sa jabar dina la jural doom, te dinga ko tudde yaxya. sa mbég lay doon, sa xol sedd ci, te ñu bari dinañu bég ci juddoom, ndaxte dina nekk ku màgg ca kanamu yàlla. du naan biiñ walla dara luy màndil, te bu juddoo xel mu sell mi daldi ko solu. dina delloosi niti israyil yu bari ci yàlla seen boroom. mooy jiitu di yégle ñëwu boroom bi ànd ak xel mi ak doole, ji yonent yàlla iliyaas amoon ngir jubale xoli baay yi ak doom yi, ngir delloo ñi déggadi ci maandu teeg ñi jub. noonu dina waajal mbooloo muy teeru boroom bi. sakariya daldi ne malaaka ma, nan laay xame ne loolu dëgg la, ndaxte mag laa te sama jabar it màggat na. malaaka ma tontu ko ne, man maay jibril mi taxaw ci kanamu yàlla. dañu ma yónni ngir ma wax ak yow te yégal la xabaar bu baax boobu. léegi nag ginnaaw gëmuloo li ma wax, dinga lu te dootuloo mën a wax ba kera sama wax di am, bu jamonoom jotee. fekk na booba mbooloo maa ngi xaar, jaaxle lool ci li sakariya yàgg ca barab bu sell ba. waaye bi mu génnee nag mënula wax ak ñoom. noonu nit ñi xam ne dafa am lu ko feeñu ca barab bu sell ba. dafa lu ba di leen liyaar. bi sakariya matalee liggéeyu sëriñam ba noppi, mu daldi ñibbi. bi mbir yooyu weesoo, elisabet jabaram ëmb, di ko nëbb lu mat 5 weer te naan, lii mooy yiw wi ma borom bi defal ba fajal ma li doon sama gàcc ci nit ñi. bi elisabet nekkee ci 6 weeram, yàlla yónni malaakaam jibril ca dëkku nasaret ca diiwaanu galile. mu yebal ko ca janq bu ñu may waaju bokk ci askanu daawuda te ñu koy wax yusufa. waaye àndaguñu. janq baa ngi tudd maryaama. malaaka ma dikk ca moom ne ko, jàmm nga am, yow mi borom bi defal aw yiw mu ngi ak yow. waxi malaaka ma daldi jaaxal maryaama, muy xalaat lu nuyoo boobu mën a tekki. malaaka ma ne ko, bul ragal dara maryaama, ndaxte yàlla tànn na la ci yiwoom. dinga ëmb jur doom ju góor, nanga ko tudde yeesu. ku màgg lay nekki, te dinañu ko wooye doomi aji kawe ji. borom bi yàlla dina ko jébbal nguuru daawuda maamam. noonu dina yilif askanu yanqooba ba faw, te nguuram du am àpp.
maryaama laaj malaaka ma ne ko naka la loolu mën a ame man de janq laa ba tey. malaaka ma tontu ko ne xel mu sell mi dina wàcc ci yow te aji kawe ji dina la yiir ci kàttanam moo tax xale biy juddu dinañu ko wooye ku sell ki doomu yàlla ji. elisabet sa mbokk mi it dina am doom ju góor ci màggetam ki ñu doon wooye ki mënula am doom mu ngi ci juróom benni weeram ndaxte dara tëwul yàlla. maryaama ne ko jaamu boroom bi laa na yàlla def ci man li nga wax. ci noonu malaaka ma daldi dem. ci jamono jooju maryaama jóg gaawantu dem ci benn dëkk bu nekkoon ca tund ya ca diiwaanu yude mu dugg ca kër sakariya daldi nuyu elisabet. naka la elisabet dégg maryaama di nuyoo doomam daldi yëngutu ci biiram. noonu xelum yàlla mu sell mi daldi solu elisabet. elisabet wax ca kaw ne barkeel nañu la ci jigéen ñi barkeel doom ji nga ëmb. man maay kan ba ndeyu sama boroom ñëw di ma seet si. maa ngi lay wax ni naka laa dégg ngay nuyoo rekk sama doom ji yëngu ci sama biir ndax mbég. barke ñeel na la yow mi gëm ni li la boroom bi yégal dina mat. noonu maryaama daldi ne sama xol a ngi màggal boroom bi sama xel di bég ci yàlla sama musalkat ndaxte fàttaliku na ma man jaamam bu woyof bi. gannaaw si tey niti jamono yépp dinañu ma wooye ki ñu barkeel ndaxte ku màgg ki defal na ma lu réy turam dafa sell. day wàcc yërmandeem ci ñi ko ragal ci seeni sët ba ci seeni sëtaat. wone na jëf yu mag ci doole loxoom te tes mbooloom ñi réy réylu. daaneel boroom doole yi ci seen nguur yëkkati baadoolo yi. ñi xiif reggal na leen ak ñam wu neex te dàq boroom alal yi ñu daw ak loxoy neen. wallu na bànni israyil gi jaamam di fàttaliku yërmandeem ni mu ko dige woon sunuy maam jëmale ko ci ibrahima ak askanam ba faw. noonu maryaama toog fa elisabet lu wara tolloog 3 weer soog a ñibbi. ginnaaw loolu jamono ji elisabet wara mucc agsi mu daldi jur doom ju góor. dëkkandoom yi ak mbokkam yi yëg ne boroom bi won na ko yërmande ju réy ñu ànd ak moom bég. bi bés ba dellusee ñu ñëw xarafal ci xale ba bëgg ko duppee baayam sakariya. waaye yaayam ne leen déedéet yaxya lay tudd. ñu ne ko amoo menn mbokk mu tudd noonu. ñu daldi liyaar baayam ngir xam nan la bëgg ñu tudde xale ba. sakariya laaj àlluwa bind ci ne yaxya la tudd. ñépp daldi waaru. ca saasa yàlla dindi luu gi. sakariya daldi waxaat di màggal yàlla. waa dëkk ba bépp jaaxle. xew-xew yooyu siiw ca tund yude yépp. ñi dégg nettali bi jëm ci mbir yooyu dañu ko denc ci seen xol te naan nu xale bii di mujje nag. ndaxte leeroon na ne doole boroom baa ngi ànd ak moom. sakariya baayu yaxya daldi fees ak xel mu sell mi. noonu mu wax ci kàddug yàlla ne cant ñeel na boroom bi yàllaay israyel ndaxte wallusi na mbooloom ba jot leen. feeñal na nu musalkat bu am doole bi soqikoo ci askanu daawuda jaamam ni mu yégle woon bu yàgg jaarale ko ci yonentam yu sell yi. dina nu musal ci sunuy noon jële nu ci sunu loxoy bañaale. yàlla wone na yërmandeem ji mu digoon sunuy maam te di fàttaliku kóllëre gi mu fas ak ñoom. di ngiñ li mu giñaloon sunu maam ibrahima naan dinanu teqale ak sunuy noon ngir nu man koo jaamu ci jàmm. nu sell te jub ci kanamam sunu giiru dund. yow nag doom dinañu lay wooye yonentu aji kawe ji ndaxte dinga jiitu di yégle ñëwu boroom bi
di ko xàllal yoon wi. dinga xamal mbooloom ni leen boroom bi mën a musale jaare ko ci seen mbaalug bàkkaar, ndaxte yàlla sunu boroom fees na ak yërmande ba tax muy wàcce ci nun jant buy fenk ngir leeral ñi toog ci lëndëm, takk ndeeru dee tiim leen ngir jiite nu ci yoonu jàmm. noonu Yaxya ngi doon màgg te xelam di ubbiku, mu dëkk ca màndiŋ ma ba bés ba muy feeñu bànni Israyel.